Seydina Cheikh Ahmed Tijani def di nit ku kenn xamul lan la moom la turandoom doon qualifié wax ni moom Cheikh huwa al-ghaybu fi shahada. C'est l'antimatière par excellence. moo tax keroog bi mu waxee waxam bu rëy boobule ni amul benn waliyu bu yàlla bind te du sama ñaari tànk mu ngi ci sa kaw. fekk bi mu koy wax benn nitu yàlla mu ngi toog ni ko wax nga lu garaaw. qadamaaya haataani fawqa raqabati kulli waliyillah min ladun aadam ila nafxi fi suur mun ko wax bu garaaw la. bi ci des mooy Abdul Qadir al Jilani jiitu na la ci mu ni mais Abdul Qadir al Jilani fawqa raqabati kulli waliyillah ba mu koy wax mooy génération ba tolloo woon ak moom. mais man bu dee sama bos min ladun aadam ila nafxi fi suur. mais wax bi nekkul foofu nitu yàlla bi ni ko danga dal xel ba mu ëpp. mu ni ko ci lan mu ni ko yàlla dara safu te mën na xëy bindaat ku la gën. mu ni ko lu tax bindaatul ku gën yonent bi bindaatul ku gën yonent bi mun ko ci ësëlam la lànkoon loolu. mu ni ko ni mu lànkee ci ësëlam ni du bindaat ku gën yonent bi noonu la bindaate ci ësëlam ni dootul bind wali yu bu ma gën. waxuñu waxu kuy parparloo de xaqiqa la ñuy wax. loolu tax xam nga ñun fii lu ñu miin mooy xadratul juma mais ñoom la ñu miin foofa mooy jumaatul xadra. waaw c'est très important. xadaratul jumaa ñun moom la ñu miin ñoom jumaatul xadara la ñu miin. bu jotee benn yonent du manqué benn malak ci yàlla jox service du manqué benn waliyu du manqué benn ku bokk ci salihal muminin du manqué. am ci bu Seydina Cheikh di ñëw protocole bi di ko gunge mu dem ci barab bi mu gis ay trace su tànk mu laaj protocole bi ni kan moo ma fi jiitu. dafa defoon ni wali yoo ko jiitu foofu ñu ni ko trace yi bu yonent bi la mu ne kooku sañ na ko. kooku sañ na jiitu ma fi waaye bu dul moom keneen du ma fi jiitu. pour wax la ñoom seen may boo koy wax te nit du xalaat dafay defa ni dafa am loo ci bëgg fekk seen xaqiiqa ëpp na sax lool waaw.